wa rahmatulah mbokk yi seetaan Kër Ñang TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziarwaat bu baax tey nag ñu am mbégte ak kontaante présenté leen émission yi ñu faral di am mu nekk ay réaction yoo xamante ni boo dara xewee ci réew mi ñu ñëw ci ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoom la concerné ñu jëm ci wàllum politique tey nag gis ngeen ko ni ñu ko xamee gouvernement bu bees la président Macky Sall taxawal ni ki démb ñu am mbégte nag recevoir ci ki nga xamante ni moo di Serigne Abo Niang nekk responsable politique ci parti bi di parti bu président Macky Sall di APR waaye tamit nekk coordinateur bi fii ci Kër Ñang nekk responsable ci Touba ci département bu Touba Serigne Abo ginnaaw bañ la nuyoo ziar la daan la jàmm ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu ay téléspectateurs laataa ñu dugg ci waxtaan bi. waaw ñu ngi nuyu bu baax di gën a kontaan di gën a am yaakaar ci son excellence président Macky Sall ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci réew mi saa su ne rek yaakaar ji nga xam ne amoon na ko ci moom di ko gën a fësal di ko gën a wane. ndax ku gis remaniement bi nga xam ne amal na ko barki démb ci réew mi ak fi réew mi toll. ak situation bi réew mi laaj mu indi taxawaay bu mel nii ñu war a xam ni am nañu mën a am ci moom yaakaar ci ne taxawaay bi nga xam ne moom na am ci réew mi bàyyi na ko xel te it am nañ yaakaar ci ne daal dina àgg réew mi fi nga xam ne moom la ñu soxla. sëñ boobu sama premier laaj day jëm ci àllarba ba léegi ñu lan tas gouvernement bi ñu toog ñaata juróomi fan wala ñeenti fan yoo xamante ni Sénégal amul gouvernement est-ce que loolu nekkul scandale ci président Macky Sall ndaxte gouvernement bala nga koo tas war nga xam ne am ay choix yu war a jël ba pare mais jékki-jékki tas gouvernement bi ñu toog juróomi fan yoo xam ne Sénégal amuñu gouvernement est-ce que tamit loolu nekkul dellu ginnaaw ci wàllum démocratie Sénégal wala sax ci wàllum politique ni Sénégal doxee. xam nga am réew dalul ay caaxaan lépp looy def te doo ci buggoo ci def erreur war nga ciy jël sa temps ba ma sëkk. xool li nga war a xool consulter li nga war a consulter parce que nekkul ne n'importe qui lañ war a fal. ci ki ngay fal. war nga am yoo seet ci moom. yu bari am na ñu war a dem ci ñoom gëstu leen xool leen seet li ñu war a xam ci ñoom bi yëpp. yooyu nag doo ko paraxee moo tax président de la République Macky Sall jël temps ba bi mu toggee ba mu ñor ba mu génne. lim génn lépp apprécié nañ ko xam ne lii kat lu yenu maanaa la lu war a mën a jàllale la lu ñu ko war a mën a accompagner la ci ab liggéeyam moo tax bi mu génnee macha allah ñëpp a kontaan. d'accord léegi bala ñuy ñëw ci wàllum Idriss Seck ak waa APR yi nga xam si génn nañ leen ci gouvernement bi am na laaj boo xam ne si mënu ma la ko ñàkk bañ a laaj Serigne Abo mooy que ni président bi muy tas gouvernement bi dafa wax li ñu wax que ni mooy que ni dafa bëgg mu nekk gouvernement boo xam day gën a efficace gën a gaaw liggéey bi gën a jaar yoon mooy li Seydou Gueye wax sax ci bi muy joxee résultat yi gouvernement bi daf ni gouvernement boo xam day combat ak def résultat mooy boo xam day xeex di liggéey ak def résultat est-ce que gouvernement bi nga xamante ni président Macky Sall taxawal na ko te mu nekk gouvernement d'union nationale te bu fekkoon ne dafa bëgg gouvernement boo xam day gaaw ci wàllum liggéey efficacité accélérer cadence bi ak lu jëm ci wàllum relance économique bi est-ce que wóotu woon a nekk gouvernement technocrate plutôt que mu nekk gouvernement d'union nationale boo xam si ni politique lañu gën a sant ci biir. bon nan la ñuy bàyyi xel ay gouvernement technocrate wala nangam noonu loolu erreur la. président moom mooy xool kenn ku nekk moom la nga mën mu jox la ko. parce que gis nañu fi ñoo xam ne ay médecins lañ wala ay proviseurs lañ ñu jox leen maam ay bànqaas yoo xam ne moom loolu mooy jëm ci seen métier ñooy échec léegi maam ki nga xam ne maam président tànn na ko ba xam ne li mu ko def loolu mën na ko. ñu ko bàyyi xel ñu bàyyi xel ne président moom lañ fal. mooy tànn ay accompagnant mooy tànn ay ministres mooy tànn ay directeurs am. te ñi mu xool ba tànn leen jàpp naa ne wóolu na leen te politique bi nga xam ne moom la am pour relancer économique bi. pour doxal maam li mu bëgg a doxal ci réew mi pour bëgg a accélérer la cadence pour bëgg maam doxalin réew mi maam gën a gaaw fast track bi xëy na ñii la xalaat ne ñoom la mën a àndal pour def ko ci bu gaaw. mais est-ce que le gouvernement bi du politique moo gën a laxasu ci gouvernement bi nga relance économique bi parce que tamit bu ñu gisee ay politiciens rek la ñu dugal génn te ñu ci soppi sax bariwul boo xoolee ci ñi gouvernement bi nga xam ne moom la Macky yoroon ba nañu koy tasee daanaka ñu ci génn bariwul. gouvernement bi maam duñu wax ñu ngi ci génne bari na wala ñu ngi ci dugal bariwul. ndax politique bi fi mu tolloon réew mi coow dafa bari woon. wax ji bari. jàppale fii demal fee te loolu mooy li gën a gàllankoor réew mi. bu jël dogal maam ñu gis ne biir gouvernement bi Macky Sall taxawal. gis nañ ci parti bu mel ne parti bu Idriss Seck. dinañ ci ñëw président Macky Sall maam tàll ko loxo. ñu ànd ci biir ñu ànd ci biir gouvernement bi. ak ku mel ne Omar Sarr bu réew bu
PDS. ñu gis ci maam ay technocrate ci biir yu bees. ñu gis ne tamit am na ñeneen ñu àndaloon ñoo xam ne maam wàcc na leen. ak ñi nga xamante ni maam tamit jëlaat na leen muy ñu bees ñoo xam ne yàgg nañoo liggéey réew mi ku mel ne Aïssata Tall Sall. dugal leen ci biir gouvernement bi. ñun nit ñu am expérience ñun ñu am xam-xam. ñun ñu yàgg taxawu ci réew mi ñun ñu yàgg combat pour réew mi ñu war a xam ne président Macky Sall mi ngeen jiitaloo ay intérêt politique parce que bu ñu jëlee ay intérêt politique bëri na ci waa APR yi ñu war a fal. bëri na ci waa APR yi ñu war a mën a nommer bëri na ci waa APR yi ñu war a mën a nekk ci biir gouvernement bi ki gisu leen ci. li ci des sax mooy kay waa APR kay la xaw a génne. loolu dinañ ci ñëw suñu abo mais juste pour leeral nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu seetaan parce que bu ñu gisee Idrissa Seck nekkoon ko xam candidat la woon nekk ko xam dafa jàppoon ne Macky Sall dafa sàcc élection yi passé muy élection 2019 yi tey mu ñëw dugg ci biir gouvernement bi Aïssata Tall Sall taxawaay bi mu amoon bi président Macky Sall doog di jëm nguur gis nañ ko Omar Sarr ba muy nekk PDS gis nañ taxawaay boobu noonu est-ce que président nekkul di encourager clientèle politique c'est-à-dire moom sax dafa waxoon ni du jël ay ralliés di leen fal ci biir APR di leen far ci biir gouvernement bi mais instant yi est-ce que nekkul sax di encouragé yi nga xam ne mooy transhumance te loolu day nekk loo xam ne ni Sénégal jikko yi nga xam ne moom la ñu baaxoo ci xam ci wàllum politique wala sax ci suñu maam yi loolu day dee parce que bu fekkee ni képp ku taxaw ci suuf sànni xeer président far la nga dugg ci biir est-ce que nekkul sax di daw opposition en réalité. non man gisuma ay transhumance parce que Aïssata Tall Sall dafa àndoon ak dafa nekkoon ci benn parti bu organisé bu ñuy wax PS. mu dem ba ci biir xëy na juyoo ak ñoom ci aw doxalin mu génn créer benn mouvement bu ñuy wax Oser l'avenir. dem na ba ci biir gis na ni président Macky Sall mi ngi yoon mi ngi liggéey. te ñoom Sénégal moo leen ñor. ñu sax la ko loxo ànd ak moom di liggéey loolu du changement. Idrissa Seck yi su fekkee maam moom président de la République ay xarit lañ. yàgg nañ. député libéral ba tey jii mosuñoo juyoo ñoo bokk gëm-gëm ci politique. xëy na juyoo yu ndaw la ñoom lañu am te or li gën a baax ci seen ànd. li gën a baax ci seen i gis-gis yu ñu bokk. moo ëpp foofu ci li ñuy juyoo. président Macky Sall bu fàttali ne moom Idrissa Seck ñi élire président Macky Sall en 2012 ci la bokk. parce que président Macky Sall maam demee ak Abdoulaye Wade deuxième tour. Idrissa Seck dafa ñëw ànd ak président Macky Sall. ba fal ko. xëy na après. ay contexte politique am na ba li ci xew ci buñu demee ba yàlla dogal maam ñu gisaat ne dañoo war a àndaal pour liggéey réew mi ndax luñu mën di xëccoo lu ñu xëccoo réew mi rek kay ma defar réew mi mais Idrissa Seck moom ko nekk ñoom defar réew mi moo la tax a jóg léegi maam ci bëgg bu mu fanaan ak ci bëgg ku wettuli ubal bunt bi du mais dëgg la mais Idrissa Seck réew mi la gëm moom la bëgg waaw Macky Sall réew mi la gëm moom la bëgg mais conseil économique et social bu réew mi tolloo fii ñu war koo sobe bu Idrissa bu Macky Sall tàllal loxo mu ñu ànd ak moom jàpp di liggéey li ñëpp war a def mooy tàccu tàccu nga xam ne am na yeneen réew yoo xam ne bëgg ñoo am li te mënuñu ko am d'accord mais conseil économique et social environnemental Idrissa Seck dikk na déclaration bu mu ci defoon bu nekkoon président da koy tas tey ñu ñëw jox ko mu jiite ko loolu du ay wax yoo xam ne war na mën a dalal xelu Sénégal bu fekkee politiciens yi nii rek nañu continuer. mais dama wax ne Idrissa Seck bu nekkoon président dafay tas. bu nekkoon président xëy na dana am politique boppam bu mu yor. mais nekkul président. politique bu Macky Sall ci boppam. maam ci la Idrissa Seck ñëw. président Macky Sall moom mooy président de la République. mooy gouverner. lii système politique am la Idrissa Seck maam ñëw di ko jàppale ci politique am. Idrissa Seck bu doon président du président. Macky Sall mooy président. moo taxawal institution bi. woo Idrissa Seck maam teg ko ci bopp bi. léegi politique boo xam ne xaatu Macky Sall la. da koy jàpp d'accord suñu li ñu desee ci temps bariwul mais mënuñoo ñàkk ba ñu wax ci troisième mandat bi doon te yéen waa APR moom képp ku ci wax rek coûté na ko seer est-ce que gouvernement bu du gouvernement boo xam ne suñu troisième mandat lay xeexal Macky Sall wala sax mu nekk gouvernement boo xam ne si ni ginnaaw Macky Sall lay jéem a defar ngir Macky Sall bu fi jógee am na yenn analyse yi wax yooyu que ni pour bu fi jógee investir Idrissa Seck mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar wala gouvernement troisième mandat pour 2024. l'affaire de troisième mandat la man la ci président Macky Sall waxoon rek moom laay wax. muy lan. dafa dajale maam journaliste yi réew mi yëpp daanaka. ñu laaj ko. mu wax ca lam ca wax. ñu toogaat ren ba diwen ñu laajaat ko mu ne ndax li ma waxoon daaw. ak ren dafa am lu fi soppeeku. sëñ Abo lan la président wax ci troisième mandat lu ñu ci tontu yi dafa bari man nga ñu wax bi ñu ci. lan ma waxoon daal mu ne li ma waxoon daaw li ma wax dafa soppeeku ñu soppeeku. mu ne ko jàppale na ma li waxoon. am na ñuy jàppale leen président Macky Sall waxoon. la ñu des it mooy laajaat nañ ko mu wax leen neneen. mënu ma ne waaw mënu ma ne dee. foofu la coow li nekk. parce que su ma nee waaw. su may probabilité duñ liggéey. li ñuy def mooy wut ñu ma doon moom. su ma nee déet
kasaale ka mais si nga boobu comme loolu mooy argument bu mu gëm te moom la joxe te loolu yar na maa ne ñëpp gis nañu loolu moom mooy li am mais nañ gëm ne loolu mooy li am mais la mu waxoon bi ñu koy doog di fal 2019 ak li mu wax keroog bi mu dajeeg journaliste yi bokkul 2019 bi ñu ko fay dañu man bii mooy sama dernier mandat mënutuma présenté wóoti mu ñëwaat ne du ma ne waaw du ma ne déet loolu dafa indiwaat yëf yi mu gën a lëjaat ci bopp nit ñi du ma ne waaw du ma ne déet dafa wax ne ndax li ma waxoon daaw ak leen ndax dara fay soppeeku waaw d'accord léegi loolu kay mooy nañ jàpp la ma waxoon rek moom mooy que ni dootul faral mais waxaan ne du ma ne waaw du ma ne déet mais est-ce que président Macky Sall li mu joxe comme argument que ni bu ma nee danaa falu bu ma nee du ma falu sama liggéeykat yi kenn dootu liggéey bu ma nee du ma falu manifestation yi gën a bari est-ce que loolu argument la ci koo xam si ni am nga leadership maanaam nekk nga kilifa sa njaboot nga jiite leen jiite goo xam si ni li ngeen wax loolu la ñuy def. politique doxalin la gis-gis la kenn ku nekk ak ni nga jàppee kenn ku nekk ak ni nga gisee. président Macky Sall moom noonu la xalaate ne. noonu la gisee moom ne. su ma nee waaw. li mooy am su ma nee déet lee mooy am. léegi mu ne du ma ne waaw du ma ne déet. sànq yaa loolu te sax bu dul loolu sax 2024 da caa àggagut. d'accord dañoo toll ci di waajal ay élections locales. dégg nga di waajal ay. élections locales yow mënuñu xam kañ lay doon. ay élections législatives. dégg nga dañuy xam kañ lay doon. parce que réew mi. moo li ñu gaar Covid-19 bi jaar ak coow li ñàkk déggoo ko ci ay visé waxtaan nañ ñu ngi juboo ci ay points ñu ngi juboo ndànk par ndànk danañ juboo ci lépp demay élection locale bi transparence demay élection législative maam yu jaar yoon demay élection présidentielle moo ne Covid bi de ci la yu jaar yoon moo ne Covid bi ci la réew yu bari organisé élection Guinée Côte d'Ivoire France réew yu bari organisé nañ seen ay élection ci Covid bi pourquoi ñun Sénégal mënuñu def loolu non ñun Covid bi teewuñu organiser élection problème mu fichier la waaw problème bi maam dañoo génn ci ay élection opposition bi am ci ñu contesté ne élection yi jaaru yoon contesté ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon président Macky Sall woo leen ci waxtaan ne leen waxtaan leen ba juboo lu ngeen juboo maam ma xool maam la ca lu baax ak la ca xam ne maam moo la réew mi da d'accord man mi yàlla jox baatu réew mi ma atte moo ne fichier boobu suñu aboo ci lañ dem ci législative dem ci présidentielle léegi nag président Macky Sall waxu ne fii si baaxul de ay opposition ñu wax ne fii si mais njëkkuñu ko wax bii njëkkoon nañ ko wax législative yi non waaye dañ ko waxaat ko ci troisième fois bi maam président Macky Sall nee leen fii si baax noonu d'accord ngeen xool ngeen waxtaan ba lu ngeen juboo boo ñëwee ma dëggal ko d'accord léegi yaa ngi wax sànq ci waa APR xam naa mooy suñu thème bu mujj ñi mu génnee da nga ne wax ne waa APR président dafa génne waa APR sax dugal ñoo xam ne si ni bokkuñ ci parti am da nga jàpp ne dafa war ñooñu ma àndaloon dëpp ba dara ba léegi non day firndeel ne président Macky Sall réew mi rek moo ko ñor réew mi la jiital avant parti am waaw la patrie avant la partie comme ni nga ko waxee la patrie avant la partie ndax tey ji mooy su fekkee ne parti rek moo ko ñor kon parti am ñooy nekk ci bànqaas yëpp mais nag tey ji bu jëlee réew mi bu jëlee maam gouvernement maam Sénégal yi mu tànn ay nit ñu compétent jox leen ay postes yu responsable ñu mën koo di dérouler mën a doxal li ñu bëgg maam da nga xam ne maam kii réew mi la jiital ci parti mais abo sëñ Abo na nga xam benn affaire président jàpp ne waa APR ñoo ko fal te loolu mooy dëgg tamit président coalition ñoo ko fal mais bu fekkoon waa APR du nekk président est-ce que du loolu moo tax muy gën a insister di gën a garder coalition bi di gën a dolli di gën a renforcer comme li mu waxoon ci li nga xamante ne moom mooy ba mu ko falee mu ne danaa détruire opposition bi est-ce que nekkul di bañ opposition bu taxaw jàkkaarloo moom carrément parce que fii Sénégal opposition amatu fi instant bi mais comme neex nga opposé yi findel maam taxuñ fenn mën ne opposition bu mu am Sénégal de ku neex nga opposé yi mais nag ku nekk opposition ba gis ne président Macky Sall mi ngi liggéey li muy def jaar na yoon nga ñëw fekk si ko si mbir loolu ay la yoon nag loolu mooy li jaadu maam ñii ngi wax ñëpp dañoo gis ne président Macky Sall mi ngi liggéey te it maam duñ bàyyi wax ne président coalition moo ko fal dëgg la coalition moo ko fal président bu ma sa teew coalition moo la fal président parti falu ko coalition moo ko fal waaye nag muy nit ko am ngor ko am baat ku am yéene ku bañ opposition tamit ñu àndaloon maam Fallou moo ànd ak ñoom gouverner loolu waxoon te ba léegi ca loolu la nekk alors ñu daanale ci kaw Moustapha Cissé Lo mu nekk responsable politique fii ci Touba gis nañ li ko dal déclaration yi mu fi defoon ban mujj dàq ko ci APR yow ban réaction nga gis ci Moustapha Cissé Lo dàq gi ko dàq ci APR ba actuellement ñi ngi bëgg a lijjanti sax poste député bi nga xam ne moom la yor maa Moustapha Cissé Lo maa ngi koy masawu bu baax a baax parce que àddina képp ku ji dund am ndox du weesu ci yow xëy na li ko dal am ndox ba rek yéene ma ko ndax ñaanal bu baax suñu borom génn ko ci ndax wax dëgg yàlla ko yàgg ak président Macky Sall la yàgg liggéey ak moom am yéene ci moom tamit waaye ànd bu nekk nag am na fu ko yàlla di yemale ndax li mu def mérite seen diggante maam yëmu fi tamit jubóo mën naa amaat wala ay kilifa du dox ci ñu melaat nañ meloon mën na nekk ndax li ko dal mérite na ko
dàq gi ñu ko dàq ci APR ak bëgg koo génne assemblée nationale. non parti moom lu mu dogal rek da nga xam ne maam loolu la parti bi war a dogal parce que président Macky Sall tëbul rek ne nañ dàq Moustapha Cissé Lo lan la def bañ dàq ko lan la def bañ dàq ko da nga jàpp ni président Macky Sall moo nekk ci dëgg ci seen diggante ñoom ñaar moom ak Moustapha Cissé Lo lañ nekk bu organisé suñu parti lu mu dogal dañ cee ànd waaw président Macky Sall moo jiite parti bi gis na ne maam parti bi am na lu ci xew yebal na ay nit ñu gëstu loolu saytu ko génn nañ jël dogal ñu man lu de nangu ci lu parti bi dogal rek Moustapha Cissé Lo bi mu toggee ci parti bi lu parti mos dogal da koy nangu man ni parti laa bokk lu parti bi dogal dama koy mais doonte Moustapha Cissé Lo li mu xeex ci parti APR xeex ak Macky Sall ba mu ñëw ci pouvoir tey yëfi mujjee nii yow loolu da nga jàpp ne Moustapha Cissé Lo li ko daal mérité na ko kon non du question mérité ak ñàkk mérité am na ñu xeexal parti bi lu ëpp li Moustapha Cissé Lo xeexal parti bi comme kan comme tout le monde rek bëri na ñi xeexal parti bi te bénéficié wuñ ci li Moustapha Cissé Lo bénéficié wu ñooñu ñoo ëpp foofu ndoll comme Moustapha Cissé Lo maam bu xeexalee parti bi tamit parti bi yàgg na ko defal ay teranga yàgg na ko defal ay ndam yàgg na ko defal ay nomination yàgg na ko élire yàgg na ko jox ay cëram bu xëyee bis accident am li mel nii xew dañuy xam ne àdduna mu noonu rek su nga boobu jàpp nga ni Moustapha Cissé Lo Farba Ngom xeexal na APR lu Moustapha Cissé Lo xeexul APR en tout cas daal man Farba Ngom sax man taxul ma xam ko wala man miin ko bu baax bokkuma ci ab département mais kenn ku ne ci carrière politique am rek nekk sama coordinateur taxul ma xam ay yëfam mais xëy na Moustapha Cissé Lo moom am na xëy nañ bis am yu ñu génnee ci internet bi waaye ku nekk maam gis ko kenn rafetlu woo ko ñëpp ko ñañaaw xëy na président lii sax xëy na ab calmement la rek bu mu def ngir yar wala ngir punir wala ngir jox leçon maam ñeneen ñi ko defagul ñu bañ ko def mais xëy na moom Moustapha Cissé Lo seen am bi fii la moo tax gëm naa ne yàgg bu ñëwee maam ba coow li dal ba pënd bi wuuri président dana war Moustapha Cissé Lo dañ bokk toog waxtaan si nga wala li Moustapha Cissé defoon buñ ko bàyyi noonu mu jàll keneen man mën naa ko def wala keneen def ko d'accord lan moo waral président Macky Sall ko am yéene nekk président wala nga am yéene tabax parti rek mu dàq la nga gën ci biti comme ay Amadou Ba ñoom Mimi Touré consort maam dañoo mos a gis kenn ku doon sa bàyyi te déewu ko président Macky Sall mooy borom parti bi moo ko jiite mi ngi dund mi ngi seere réew mi dégg nga doyaleguñ ci moom kon wurtu am keneen kuy am beneen bëgg-bëgg bi kuy am bëgg-bëgg maam parti bi mooy toog ba décidé ni yoleen ko jox parti bi dajeegun ni président Macky Sall yow wàcc nañ ci bopp parti bi doo doon suñu candidat xalaatu gu ñu diw yaay doon suñu candidat kon nag ku bëgg a jiite paaka ci mbaram bu la fa paaka fekkee bu la daggee yaa dagg sa bopp réaction bu ndaw ci Doumbourou Sow li mu wax que ni président Macky Sall bu ñu ko nar a xañ troisième mandat ñun président nañ génn yor jaas yi xeex ba joxaat ko waxi garaaw yooyu ci réew mi mel ne Sénégal affaire ethnie yooyu noonu lan moo waral président Macky Sall ñëw ci pouvoir bi rek ñu dégg sans wax yooyu affaire pël yi affaire olof yi séeréer yi ñu ngi fàttali ko la fa pël booba waxoon comme nangam Aminata nangam Doumbourou Sow ay kàddoom ci alpulaar la ko wax ñu bëri ñu tekki ay kàddoom dégguñu alpulaar mais moom dafa assumer responsabilité am mais dégguñu alpulaar maanaam dégguñu alpulaar maam fa mu waxee xam nga fa mu waxee ku ne ak fa ngay déggee mën na fay waxee fi ma déggee waxam waxul ñu jël ay jaas yi armement yi dem di xeexi parce que loolu xam na ne amul réalité bi sax nangu ko ndax da ngay défendre Doumbourou Sow ci li mu wax défendre ma ko damay wax li mu wax maanaam ay carte la jubloo wax bu nit ñi ne duñ fal Macky Sall duñ fal Macky Sall bi troisième mandat mu ne nañ ko fal en troisième mandat ci suñu carte am nañ seen i carte mooy seen arme mais jaasi la wax ba bi seen nga dégg ñu ne gars yi génn leen arme yi mooy carte lañ jël jublu mais la moo tax utiliser baatu arme baatu carte mu utiliser baatu arme arme day tubaab jaasi di wala fa rek waaye carte yi lañ jubloo wax d'accord ay carte la jubloo wax carte nañ génne carte yi dem fal président Macky Sall c'est pas la première fois ñu dégg affaire mel ni am na soxna su ko waxoon ay jamono gis nga ñu jàpp ko tëj ko tuuti génn waat ko lan moo tax chaque fois rek affaire ethnie di ñëw ci président Macky Sall ci nguuram affaire ethnie moom amul Sénégal wolof tukulóor séeréer njaago ñëpp benn lañ loolu amul Sénégal mais mënuñoo Sénégal yàlla moo dogal maam suñu kilifa yu Guinée yu baax yi ni ñuy composé seen tarixa yi moo war affaire ethnie mënu fi am d'accord tey jii boo ñëwee ci tarixa bu mel ne yoonu murit dëgg la séeréer saa ngi fi wolof yaa ngi fi
tukulóor yaa ngi fi. soo demee ci tarixa benn tarixa tijaan. d'accord séeréer yaa ngi fi. sëñ Abo loolu mënut a am ci yoon loolu dèjà maam suñu kilifa diine réglé nañ ko. d'accord mais mënuñoo jeexal te waxuñ ci gouvernement bees bi tamit ak Touba amuñu kenn koo xam ne fal nañ ko ci gouvernement bees bi peut-être sax région de Diourbel laay wax dégg nañ Moustapha Diakhaté réaction bi mu ci def ba wane que ni Touba xaaju ministère lan am région de Diourbel sax la wax ne xaaju ministère lan am yow nga nekk responsable politique ci Touba nekkal fi président Macky Sall di fal APR di fal gouvernement amul kenn ku mu ci boole koo xam ne si ni ci Touba nga bokk ban réaction ngay def ci loolu en tant que doomu Touba. man loolu li ma ci wax man nit ñi bokkuñ ci ay gis-gis. parce que faluñu ay ministère pour ay raison wala pour ay département wala pour ay dëkk ay ministre de la République lañ fal. d'accord ministre yi ñu fal dañuy liggéey réew mi. mais loolu du kaaw Fouta ak Matam. non dañuy liggéey réew mi bu ñu liggéey réew mi dañuy liggéey Touba. ok waa Fouta ñoo dàq liggéey. seen Touba gi ñuy wax. Touba gi ñuy wax bu ñu lim bilan Macky Sall. li ëpp ci bilan Macky Sall Touba la nekk ci Touba amul ministre. mais Touba gi nii. hôpital niveau 3 gi nii. hôpital niveau 3 boo xam kenn ubbeeku ko. non ñu ngi liggéey. Touba ndox mi ñàkk loo ma si gis maanaam bën nañ fi Massala ci nguuram bën na fi juróom-ñaari forage. manque de ndox mi ci biir Touba nag. di def fi fukki torsion ay tali boo xam ne benn bu nekk moom nu mu gàtt mën na 1 kilomètre. mais diiru màggal Touba ndox amul. diiru màggal Touba ndox amul suñu ëppoo ci digg màggal ndox amul courant di coupé loolu kenn mësu koo gis. ndox mu coupé ndox mu ñàkk ci màggal Touba. loolu ci nañ ko laaj comité d'organisation bi. ah bon ak ñi nekk ci biir dëkk bi. mais loolu yéen président Macky Sall ñëw fi li président Macky Sall def. mënu ko romb. courant bi coupé nag. non bu baax courant bi coupé wul Touba. dañoo Macky Sall dafa si président Macky Sall. dafa yokkaat courant Touba bi. juróom-ñaari milliards la defaat ci courant Touba pour ñu sensé réseau électrique bi fi nekk. dolli fi ay poste. d'accord kon courant bi mënut a ñàkk te liggéey baa ngi nii ngay gis ba chaque jour nga gis. ñu samp tey. d'accord mais ba defi juróom-ñaari forage. d'accord léegi sëñ Abo Matam bu ñu gisee Matam Fouta la fa am ci ay ministres ak ay directeurs société amuñu ko Touba moo tax ñu lay jubla wax loolu mais bu ñu ni ministres yi fël ñu leen pour ñu liggéeyal Touba ak ñu liggéey kii bàyyil xel nag ne Touba amul ay jàngkati tubaab Touba depuis bañ ko créé ba tey jii. yaa maam léegi tey mu mat 100 ans. école français mosu fee taxaw. mais région de Diourbel. non damay wax rek. ay réseau bi nga wax Touba tax. dégg nga ay jàngkat amu fi. nit ñi maam bu dëkk yi ngay wax bàggee. dañoo jàngi woon. am xam-xam. jàng Touba. d'accord dégg nga président Macky Sall gis ne di tànn ci réew mi. te tànn fa. te dem te Touba tànn yaa ngi fi tànn ay ministres. Khadim Diop kañ la wàcce. d'accord jërëjëf. Cheikh Abdou Bali moom suñu jàkkee defaat ma. kañ la wàcce. mais ñaari jàngkat a ngi noonu de. non waaw dama wax borom bi yamee jàngkat fan lañ leen. sëñ Abo temps bi jeex na ñu bàyyi nga tàggatoo ak suñu ay internet. maa ngi déglu bu baax di tàggatoo suñu bon di wax ne président Macky Sall daal. mooy président de la République Sénégal. lépp loo xam ne maam xool na ko ba tànn ko. ba def ko. nañ ko ci ànd ak moom jàppale ko ca te xam ne liggéeyu réew mi rek moo ko ñor. te plan Sénégal émergent bi nga xam ne maam taxawal na ko. ak yéen yi nga xam ne maam am na ko ci réew mi. ak ku dem ci àll bi gis problème yu bëri bi mu toogee léegi ni mu ko réglé. le problème Casamance problème la woon. dëkk bi nga xool amul benn dëkk boo demee ci Saloum wala fenn wala ci àll bi foo dem te amul courant wala amul ndox. ak taxawaay yi nga xam ne maam am na ko ci biir réew mi ak bourse familiale yi. sama dëkk bële ca Taïf ca Saloum amu ko de Taïf de moom amul courant moom. amul courant amul ndox am na ndox. jërëjëf ay 10 ans ci ginnaaw maam ndox seen problème la woon. mais amuñu tali yoon wa baaxul. am nañ ndox dafay ndox dana indi quoi dana fa indi. tali kon ñu ngi koy xaar bu baax te raana bi sax ji jaar na fa. jërëjëf suñu Abo ñu ngi koy gërëm baax di ko sant mu nekkoon Serigne Abo ña ngi nekk responsable politique fii ci Touba ci parti bu APR Yaakaar nekkoon ñi nga xam si ñoo njëkkoon a topp président Macky Sall depuis ba muy nekk opposition ba léegi ñu ngi koy gërëm baax di ko sant tey nag ñu ñëwoon waxtaan ak moom ci réaction ci gouvernement bees bi ak toll na askan wi ñu ngi leen gërëm baax di leen sant di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci keneen jëf jërë ngeen jëf